أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu seeg yéen suñu bindu al axdari yu tey mu nekk suñu bindu juróom benn fukkeel ak juróom-ñeent ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Ahmad ñoo ngi di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. borom téere bi ne wa man nasiya sajdatan waahidatan képp koo xam ne daa fàtte benn sujjóot wa tadakkaraha ba'da qiyaamihi mu fàttaliku ko ginnaaw bi mu taxawee rajaa jaalisan na dellu dem toog wa sajadaha mu sujjóot ko. kii day julli xam ngeen ne rakkan bu nekk ñaari sujjóot lay am mu sujjóot benn sujjóot rek jóg dem taxaw dem ci beneen rakkan bi mu taxawee mu xelam dem ci ne man ndeke benn sujjóot laa sujjóot mu ne la na dellu mais bu delloo na toog ba pare door a sujjóot parce que diggante ñaari sujjóot yi am na toogaay bu fi am. léegi nag kañ lay dellu si rek toog mooy bu fekkee ne toogul woon daa sujjóot première sujjóot bi siggi rek jug taxaw moo tax mu ne illa an yakuna qad jalasa lu dul mu fekk ne toogoon na qablal qiyaami la njëkk mu jóg taxaw. bu fekkee ne waa ji bi mu sujjóotee première sujjóot bi dafa toog war a sujjóot ñaareelu sujjóot fàtte ko jóg taxaw bi mu taxawee xelam dem ci ne man kat sujjóotuma ñaareelu sujjóot bi kon premier sujjóot bi moom am na toogaay bi am ci diggante ñaari sujjóot yi it toog na ko kon daal ñaareelu sujjóot bi dong la bàyyi. bu ko defee boobaa falaa yu'idul julusa du baamuwaat toogaay ba day def direct rek sujjóot. mu ne wa man nasiya sajdatayni képp koo xam ne daa fàtte ñaari sujjóot maanaam moom ñaari sujjóot yi defu ci benn xëy na daa rukkoo siggi ci rukkoo bi rek commencé jàngaat Faatiha jàpp na ma ngi ci beneen rakkaan mu ne kooku xarra saajidan na sukk dem sujjóoti. li mu la bëgg a wax mooy kooku bu ko fàttalikoo du dem naan day toog door a sujjóot déedéet na dem direct sujjóot parce que diggante rukkoo ak sujjóot toogaay amu fa moo tax kon day def direct rek sujjóot. wala may jëlis mu ne kon bu mu toog wa yasjudu fi jamii dalika ba'da salaam mboolem masalaay ki nga xam ne nii dafa fàtte sujjóot moo xam toogoon na ci diggante ba moo xam ñaari sujjóot la bàyyi ak nu mu mën a demee bu sëlmalee ba'da salaam lay sujjóot. bu ko defee kon mbokk yi foofu la ñu am ak yéen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.